maay géer gu set defub géwal di way la Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim bu ma goree kat way la maay géer gu set defub géwal di way la Seexul Xadiim bu ma goree kat way la te waa ju yewu namp ngor kat war la nga sant Sayxuna mi tax ñu naw la te war na bépp doomi réewi Afrique nga tiitaroo te sant kii la sës rik sigil la tax na ñëpp kat di naw la te fuñ fi tudd aw turam ñu xam la kookaa di Sayxuna sëriñ bu mag bi te moo amal ci réew mi néeg bu mag bi di dëkkam bu mag bi ak jumaam ju mag ji ay gore leen te sant sëriñ bu mag bi ku xool jëmmam ji ak gëmam gi yàlla ak nii mu jàppe Moustapha ak buur yàlla Ahmadou Bamba mooy borom xinaaya te koo gërëm mu yor lu raw wilaaya Ahmadou Bamba mooy borom xinaaya te koo gërëm mu yor lu raw wilaaya sàkkuwuma lenn fenn kat Seex Bamba ndéem lépp a ngi fi yow nga jox yonen ba sàkkuwuma lenn fenn kat Seex Bamba ndéem lépp a ngi fi yow nga jox yonen ba xalaatuma lekk mu res Seex Bamba fekkul ma wax la merci Sayxu Bamba tey Sayxunaal Xadiimi maa ko sopp cofeel gi Bamba rek kenn du bokk tey Sayxunaal Xadiimi maa ko sopp cofeel gi Bamba rek kenn du bokk kuy taalubeem te jox mbiram Seex Bamba nafarlu sax ci wun ngërëm ci Bamba silwiise sañ sa yaa ko moom ndeem xam nga sa bopp yow mi jox sa mbir Seex Bamba lépp lu baax a teew fi Sayxu Bamba ku soxla lenn wut si kër Seex Bamba lépp lu baax a teew fi Sayxu Bamba ku soxla lenn wut si kër Seex Bamba man Babacar murit bu ndaw bi maa ngi amul xamul gisul ku dul sëriñ bi man Babacar murit bu ndaw bi maa ngi amul xamul gisul ku dul sëriñ bi dan wa rahmatulah